Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk yi ñi ngi ci nawet dini ñaan suñu borom tabaraka wa taala yalla defal na nawet bi nawetu barke muy nawetu 2023 bi nga xamé tay ci le fukki fan ak juroom ñent ci mois de août 2023 ñu ko baaxoo def nak ci Mbadiar TV di wax ci li nga xamné modi lepp lo xamné xewna mo ki nawet suñu borom tabaaraku wa taala def ci def kéemaan yow mi nga xamné da nga jël sa jiw fekk ru defar ba mu egg ñew ji di xaar borom bi tabaaraku wa taala nga xamné rek mom la motax mané gaay yi nga xamé nak ñi ngi bay ak ñi bayul yalla def muy seen mur waye tam ñu xamné nawet leppum jangalé la nak xolé li di toy bi si ngi ñew dina dem ndax bakkan la am kullu nafsin sa'iqatul maut bakkan musdinu dina musté te bi si ngi ñew lepp lo xamné toy na dina wow kon kay yow mi dund xamal na yow itam fi rek ngay mucc nek fi ci toli Mbadiar Njaay ci tay bay sawar ñu defé ko fi pour won len tabarakallahu ne nawet bi yalla nako yalla barkel yow mi yor lo xamé leer na day dé wallahi da ngay dé waye mbokk yi nu and ko ay bayima yu gore du la ne sonn naa du la ne tàyyi naa léeg-léeg nga ci gis ci commencé di bañ te loolu cukk moo leen ko waral su ko defee tam xontal ba mu suur jox ko mu lekk jox ko mu naan waaye bay rek dóor rek wala soo bayee ba mu yegg nga jël ngooñ mi jaay wala nga jël ab yar ba nga pare na ko farek dóor sunu góor gu baax ne yàlla gën ko may nekk ñun fi de boo ñëwee ko saafas daa réer ci noor bi moom danaan la yàlla bu mu feeñ ndax boo ko yeewoon jox ko la mu bayoon nee na tabarakallahu dara du la ca mu lay naqari waaye waxuma yeew sama yar ba ki xooleen nga ñebe ji gerte gi dugub ji waaye itam gis nga li ñuy bay gis nga lee nga xam ne eggun fa ci mbay mi lépp mu nekk loo xam ne ni si mbokk yi na leen ci dalal xel te ci bàyyi xel na leen góorgóorlu di ñaanit yàlla buy xiinkat ñaan rek gaa yi moom lu ne mën nañ ko digee ba mu des nag suba danaa taw moom wala suba moom dina garanti dina taw gaa yi dig la tabarakallahu aljana moo gën a yomb tabarakallahu bu subaa sa tool maral mu ne la suba naa la ko tawal moom mot kon mbokk yi daal tabarakallahu tool yaa ngi nii ñu góorgóorlu ci bu baax a baax bañ ko sàggane xam ne kenn amul lu tool